Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo. jotaay bi di kilifa ak jotaay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi di jël nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo daayira sëti Serigne Afia di ko teg ci loxob Serigne Modou Mbacke mi nga xam ne moo war a jàllale kaddu Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Afia mu jottalil ñu ko nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la bokkal jotaay bi yépp ñu tegal ñu ko ci loxob sunu xalifa Serigne Saliou Mbacke moom Serigne Afia di ko ñaanal yàlla sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba naal yi nga xam ne moom la yéene liggéeyal waajuram wu tedd yépp mu defe ko ni mu ko bëggee te yàlla kàttanal ko ci bu baax a baax kaddu yi nga xam ne maa ngi koy yëkkati nag dafa mel ni rek damay waxal ñoo xam ne mën naa ne waxal leen yombut ndax bu la mbooloo tànnee ëpp la xam-xam fuuf gën laa yaatu am xel suñu la waxloo bu yeboo nga jàppe ko am nattu waaye nattu boobu nag maa ngi ñaan ci sunu borom ak seen barkeb maam mu gàttandu ci ñi ba nga xam ne li ñuy tudde pakki wax duñu dal ñu ngi koy sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko bu baax a baax wax ji nag du romb comme dafa guddi daayira bi ak li nga xam ne mooy jubluwaayam ndax mën naa ne depuis bañ ko taxawalee ba nëgëni ci jotaayub sëriñ maam sëriñ Mbàkke moom sëñ Modou Abdoulahi amoon ci taxawaay lool def ci yitteem jëpp am ci pas-pas jiitu ci di ci doxal ba ni nga xam ne ni la wujjee boroomam ñu koy ñaanal suñu borom yërmandey suñu borom moom mboolem kilifaam yam fa fekk ak mboolem kilifaam ya ko fa fekk ci waat yëpp ak bokk yëpp mu taxawaay ci bu am solo boo xam ne naka jekk li nekk yéene daayira bi rek mooy topp jeexiiti Serigne Afia Mbacke muy bi ko Serigne Cheikhoul Khadim jiitee ba ni ko Serigne Jili moom Serigne Abdoul Aziz jiitee ba ni mu agsee ci loxob Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Cheikh Oumy moom Serigne Abdoul Wadoud taxawaay yi benn taxawaay rek la masa doon muy gëstu jeexiiti Serigne Afia Mbacke ak liggéeyub Serigne Afia Mbacke mi ñu dem ci seen kemtalaayal kattan lay daayira bi amoon ci yéene nag bokk na ci bind ci Serigne Afia Mbacke ndax dañoo jëm ci jamono joo xam ne képp koo xam ne bindoo sa histoire ca na mu demee dees na la ko netti leele nu la neexut te bu boobaa pexe du am faw kon lay dindi loola mooy nga préparé génération yi ñëw ba nga xam ne lépp lu ñu leen wax danañ mën a am fuñ sukkandikoo am delluwaay ndax histoire lu mu riis itam bu ñu ko bindut jariñoo woon ko du amal njariñ ña nga xam ne ñoom nga koy wax kon loolee moo waral mu bokk ci yitte ji nga xam ne mooy dafa bokk ci yitte daayira bi ba ko ñaareel itam amoon nañ yéene ay barab yoo xam ne nii kat dañ fay samp ay daara di fa jàngal njaboot gi buñ nee njaboot gi muy taalibe yi ak sët yi loola itam yàgg nañ koo nësër yàgg caa dox ba yàlla dogal mu sotti la ca sotti ñu teg ko ci loxob Serigne Saliou mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Afia mu am ca mébét mu yaatu moo xam ne da koo yëkkatiwaat tegaat ko ci loxob daayira bi itam ndax loolu yëpp itam gis seen taxawaay moo tax mu doxe noonu ndax daayira bi moom comme ni ma ko waxee rek ba muy door a tàmbali yaakaar naa màggalu Serigne Afia gii ñu ngi ko dooree ci jotaayub Serigne Guédé waaye depuis booba itam la daayira bi nekk ci wetu kilifa gi lépp lu muy jëf ci Serigne Afia mu ànd ci ak moom noonu lañ ko defee ci kanamu Serigne Guédé ba mu bàyyi ko fi ñu defe ko noonu ci kanamu Serigne Modou Abdoulahi ba noppi koo gis noonu la ñu ko continuer itam di defe ko ci wetu Serigne Saliou Mbacke mii nga xam ne itam keroog bi mu wuutoo Serigne Afia wuutu fi Serigne Modou Abdoulahi lam waxoon ne mooy yitteem mooy màggaluk Serigne Afia ak addiye yi ñuy dajale di ko jut ki fi nekkal Serigne Touba
loolee nag dafa mel ni ci taxawaay yooyee saa su nekk ci la ñuy gis muy dox di sa jëm kon bu yàlla dogalee itam pàkk yi teguwaat ci loxoom mu yëkkatiwaat ko nag dénk ko njabootuk boppam gi nga xam ne ñoo yor daayira bi ngir ñu doxalal ko la nga xam ne moom la fa am yéene loolu sax tax nañu préparer procès bi ni nga xam ne ni lay tëddee Serigne Amdi Moustapha moom Serigne Modou Alim war naa def présentation bi ci écran bii ñuy taxawal ngir leeral procès bi nan lañ ko bëggee ak jubluwaayu doxin wi lan lay doon loola dana ci dikk ba ko lañ ciy dolliwaat itam mooy taxawaay bi nga xamante ni nii naka jekk moom la daayira bi am di feeñal xam-xam bi nga xam ne mooy li nga xamante ne nii tey moom la ñu mën a jariñoo ci Serigne Afia Mbacke ndax li Serigne Fallou doon nettali léegi bis bii bi ko Serigne Touba di jox ndigal Serigne Afia muy bis bii ñuy màggal Serigne Touba dafa woo mag ñi ci njaareem fii laaj leen ginnaaw tàkkusaan ne leen tey la ñaata fan ñu ne ko fukki fan ak juróom benn ci weeru Tamxarit xutbatu wam sasin boobu ñuy wax foofu la ko amale woon diggante ginnaaw takkusaan bi mu julli seewaatee timis itam fedd liwaat waxtaan woowu waaye ci yooruk dimanche gi ci fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru Tamxarit ci lay wax Sëñ Seex Fatak Jóob ne ko boo demal nga ne Serigne Afia na jiite Serigne Afia moo jiite tisbaar joojee ba altine jiñ noppee gis sëñ kon mu mel ni kon bis boobu wu tey buñ ko dee taxawee sët yi ànd ci di ko taxawale nii di ci te lépp itam ñu di ko def ci ndigalul seeni kilifa yi nga xam ne tey ñoo taaral jotaay bi ak Serigne Saliou mais nga xam ne comme ni ma ko waxee léegi rek yitteem rek mooy liggéeyub Serigne Afia bi kon bu ñu dikkee ba fii kaddu yi nga xam ne danañ koy yëkkati te di ko yëkkati ci kaddu mbooloo mi mënta génn kaddu yi cant ak soññee sant ci li weesu waaye soññee ci liy dikk sant googu sax dana ci am lu tuuti luñ ci beral benn génération boo xam ne itam wax dëgg yàlla dañoo def lu ma marqué lool ndax dafa judduwaat ci biir daayira sëti Serigne Afia yi muy ay ndaw yoo xam ne man day gën nañ maa soññ ndax wóor na ma ne tey ñi nga xam ne ñi ngi ko yor di ko doxal bu ma leen magewut ñenn ñi bu ma leen magewut fukki at man mage naa leen fukki at ak juróom waaye am nañ taxawaay bu yaatu boo xam ne def nañ ko diggante daaw ak ren ñu mat a jaajëfal lañ ñu mat a ñaanal lañ ñu mat a wax sëriñ bi mu ñaanal leen la ndax dajale nañ seen wërsëg andi ko defar seeni bernde yëkkatiwaat te loola joxaat ko daayira bi ngir bungeeku ko ci liggéey bi loolee su ma ci tuddee Serigne Khalil Mbacke rek ak ñim àndal dana yóbbaale ñëpp Serigne bi ñi ngi sàkku nga ñaanal daayira bi nga xam ne moo jiitu waaye ñaanal gone ndaw tuntàkk yooyu itam ci yéene ji ñu yéenee liggéeyal seen maam suñ borom gàttandoo leen kattanam ba liñ bëgg ñu mën ko def ñaareel ba itam fi nga xam ne fi la ñuy tëjee rek ndax kaddu yi boo gisee mu demee nii it tënk gi nga xam ne jotaay bi tënku na ko ndax jafe-jafe technique yi nga xam ne moo ñu tënkoon moo ko waral waaye li nga xam ne itam daayira bi naka jekk itam ci loolu rek mooy doxinam am na loo xam ne defoon nañ ko daaw fii ndax am na mbokk yoo xam ne dañoo jug ngir jàng jaar-jaari Serigne Afia di ko def ay taalif am na ñoo xamante ni lu mel ni daaw Sëñ Lamine Diop ak Serigne Afia Cobaan defoon nañ ko ba ñu génne woon ay neexal leen ko ren itam ñu tànn ci Sëñ Abdou Ñang mii ci sama wet war koo sargal boole ko ak ki nga xam ne moo waroon a jàng taalif bi waaye yàlla dafa dogal mu fekk ko Gabon muy Sëñ Alaaji Sekk waaye kookee kat fekk na fa mbokk yoo xam ne bis bii tey ña ngi koy màggal Gabon ci taalibe ya fa nekk ànd ko ak sëtub Serigne Afia bu fa nekk muy Serigne Abdoul Akram moom soxna Daba moom Serigne Abdoul Akram ak Sëñ Alaaji Sam foofee sëñ boobee ñu waroon a sargal fii sargal nañ ko ca Gabon tey mu mel ni kon nag Sëñ Abdou Ñang mii nga xam ne yitteem jëpp dafa mas a nekk liggéeyal Serigne Afia ak xool jeexitu Serigne Afia jaar ko ci ay bayit bañ man koo xam kooku wu tey nag moom lañ bëgg a sargal fii ci kanamu mbooloo mi fi teew yëpp li ñu koy jox nag ñu di ko tudde ab cadeau muy neexal loolu dañoo ñaan Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdoul Wadoot mu yëkkati ko tegal ñu ko ci ab loxoom kon Serigne Abdou Ñang bismillah
kon Serigne Abdou Niang la ñuy décorer noonu ndax ku ko xam nga ne ci Serigne Afia rek lay yëngu ak jeexiti Serigne Afia kon mbokki daayira bi yëpp ñu ngi lay jaajëfal ci sa taxawaay te di kon la ma ci tëje rek mooy yéene daal ji nga xam ne am nañu ko yàgg nañ ko am di ko doxee ba nëgëni noo ngi ñaan ci barkeb Seexul Xadim ak Serigne Afia mi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal ngeen ñaanal ñu mën koo matale bu baax a baax ndax lépp itam du lu dul génne liggéeyu koo xam ne nii kat war nañ koo mën a won jamono bañ mën a roy ci moom ba mën a am fu ñu sukkandiku ndax jamono moom saa su nekk rek war nañuy teg ay repère ci kanamu nit ñi ba nga xamante ne nii danañ xam ne ay royukaay am na te téere boobu nag ñi ngi ko bëgg a fas yéene bind ci tàmbalee ko ci askanu Serigne Afia lan mooy askanam fan la jànge ginnaaw am njàngam ci wetu sëriñ bi ak ginnaaw sëriñ bi ndax kat ndigal lii nga xam ne moom la ñuy màggal keroog bi ku ko Serigne Touba joxee wax nañu ne diire boobu ba nim fi bàyyi koo fekk Serigne Touba mësta am jënn yitte judut yitte ndigal loolu bañ na ba saa buñ masaa tam xarit ba ci suba ga daana fi jóge siyaara ji sëñ Maam Cerno Birahim magam ju baax ja bu dëppee jaar Touba def ay siyaaram bala te loolu bu koy def bu jullee fajar ba noppi lay jóge fii ci jumaa ji départ fii dem Daaru Muuti bu fa jógee jaar Touba su fa jógee balaa tisbaar jot mu ñëw jëfi ndigal li ko Serigne Touba jox fii kookee nag kon kuñ war a mën a présenté waat jamono bañ xam ko bu baax a baax ba mën a aw ci tànkam ñu ngi jéggulu ñëpp wax nag dafa jafe ndax li waxkat bi waxoon rek moo ci nekk boo jëlee kaddu di wax ci mbooloo benn nga wax ba yeew sa bopp wala nga wax ba yeew mbooloo mi kon nag ñoo ngi leen di jéggulu bu baax a baax ci kaddu yi bettuñu la ak yéene ju ci bokk yi am ba di ñu ko waxloo waaye sax du suñu man ko ndax tëli nañ wax ci mbooloo kon ñoo ngi jéggulu ñëpp di siyaar ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. Bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo